c'est-à-dire feebar boobu mooy jàngoro bi gën a danger ci réew mu nekk réew moom du développé jarul ngeen di solo seen bopp bu ñu doon génnee ay montagnes yu wurus di ko xëpp nit ñi du ñu développé parce que yoon moo dul am dëgg moo dul am kenn dootul wóolu kenn dootul tranquille te ji kenn mënul ñëw joxe liggéey toog sa kër tëdd nelaw boo joxee liggéey da nga fay taxaw kuy taxaw tabaxlu man maçon benn ñëw te ji boo demee ci réew tubaab ñuy tabaxlu nañ koy wax parce que tamit il faut que ñu tubaab yi parce que neexul ba neexul dëgg googu moo nekk seen réew boo ñëwee nga waxanteeg entrepreneur bi mun la liggéey bi 100 millions la da nga may avance 50 millions wala 60 millions nga jox ko da ngay dem tëddi nelaw doo ko lijjanti li mu war a def da koy def correctement ba mu jeex boo ñëwee nga li ci des mu terminer sa travail nga ñëw mu jox lay caabi dara du ci manqué mais Sénégal boo doon tabaxloo nit yow da ngay xëy ni maçon bi xëy da ngay bàyyi sa liggéey di xëy parce que boo ko defee ñu sàcc sa ciment boo ko defee ñu sàcc sa béton boo ko defee ñu sàcc sa fer boo ko defee ñu jaxasee le ciment boo xam ne saful sa kër daanu boo ko defee ñu dugalee ci fer yoo xam ne bokkut ak fer yi nga jëndoon sa kër daanu donc tu es obligé nga ñëw di xëy nekk ci fitna mais loolu bu nekk ci réew moom nu muy jegee koy jaayanteel. ñun rek loolu daal la ñu sànq daara voilà. teg suñuy élément gars yi jël sareet di ramasse di yóbbu ak i nu ñu koy waxee birig ay birig urdi. noonu lay demee parce que loolu mooy danger donc réew nit ñi dañoo war a fexe xam respecter lan mooy àq parce que nit au moins yii day nekk ci yow soit da ngay ragal yàlla wala boo ragalul yàlla nga doon gor wala boo dut gor nga respecter la loi nga respecter te nit ki kóllëre wala bu dul loolu nga am jom ñeenti qualité yooyu au moins benn bu ci nekkee ci yow rek nga mën a nekk nit. tubaab bi gëmul yàlla ragalul yàlla xamul lan mooy ay kii mais xam na respecter la république respecter les droits ak say lois da koy respecter au moins ba tax na li nga ko jox da koy teg ci yoon jaarale ko ci yoon jox la li nga moom jël li mu moom. keneen ki nga xam dafa yàlla ko may ragal yàlla lay sóor ba tax na boo ko joxee sa alal ne yàlla ak may gis de ba tax na moom lam ca war a def dana ko ca def jox la nga moom jël lam ca moom. bu fekkee ne amul loolu mu am mën a nekk koo xam ne colère daan diw fi ñu jaar maak moom ak colère gi ma séq ak maxtaar ak li ñuy jëflante maak moom non du ma jox otoom du ma tamxaloo këram du ma ñawloo yërëm ma koy def nii ma koy def naa non defaral la ko jox la ko ñu xam ni kon ngor nga moo tax wala jom ji non jomb naa di ko def ëllëg ñu taxaw ñu may joxoñ baaraam naan ma yaa sàcc xaalisu jàmm au moins ñeenti jikko yooyu nga am ci benn mais fekkee nit ki amatu ci yooyu yëpp benn kooku ban façon doomu aadama la mooy rab woo xam ni yow mi nga xam ne yaa tër sa taaw ray ko ngir moom bu subaa bu la jekkoo yow trahir la wor la fecc sa ko pour ay miet pour ay xaalis yu ndaw société bu mel noonu nit doxatu fa société bu demee ba àgg ci àll boobu mooy nit ñi tàqali ko dañu ak seen sagoon nekk nañu ci àll boo xam bu ñu ci continuer chaos mooy am chaos social maanaam dafay dem ba kenn dootul mën a jëflante ak kenn bu boobaa kenn du xam fooy taxaw parce que koo gis mi ngi yàkkamti nga jox dana la wax ju neex pour nga jot xaalis bu ñu koy jox rek non amul problème non dama koy régler non bu bees tàq laa lay indil non yow koy li nga wax noonu bu ci kër bu looy wax ba xaalis bi dugg ci loxoom pare nga lekk na kon commencé naa la tey suba ngoon lundi maa ngi nii ci banque bi sama chèque bi mooy ñëw dañ maa envoyé xaalis bi kàcc rek jàpp ni loolu xel la te du xel amul koo xam ne triande moo ko may alal nit ko mel noonu ku foo koo xam ne fen rek ak wuruj doo ko gis mukk mu a jekk doo ko gis mukk mu nekk ci mbaax foo ko gis da nga koy saraxa yàlla